asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ Xaadim Mbay maa ngi lay nuyu bu baax di la gërëm di la sant ñaan nga ma wax ci koo nga xamante ni kii dinaa sawar lool ci wax ci moom ni sëriñ Daam Sëy suñ borom ba yàlla na yaatal bàmmeelam ba leeral ko di ko xéewal yi gën a neex ba yomal xiyaam di yóbbu ko ci àjjana ja gën a kowe te bañ koo xisaab sëriñ Daam Sëy boo déggee tur yi ni nga gisee ni jëmm ji ci photo yi da nga xam ne ci saayir ndaw la woon ay atam yu néew la woon muy wàcc ñaar fukki at ak juróom-ñeent dong la am sëñ Daam Sëy moomu maa ngi ko xam man gàmmu 1993 lañu sëñ maam Cheikh mii tey xalifa sëñ Sam moo ñu présenté fekk sëñ Sam di waaj a génn pour tàmbali waxtaanu gàmmu mu ne ndax yéen ñaar ñi xamante ngeen ma ne ko déedéet ci xamante wuñ mu ne yéen ñaar de ñu war a xamante ngeen ndax da ngeen a bokk ku ngeen bëgg bokk lu ngeen bëgg guddi googu man enregistré wu ma daa moo enregistré bi ma jógee ci gàmmu gi bi ma ñibbisee Ndakaaru moom toogaat na Louga lu mat ñetti fan wala ñeent di nemmi ki ñoom Baye As moom tamit jiitu na yàlla na ko yàlla yërëm di seet ndax ñoom am nañ ay kaset sëriñ Sam yu am te moom amu ko wala ndax am na ay kaset yu gën a leer moom yi mu am ma dem place am lu mat ñeenti fan yu tegaloo bu ma demee ñu ne ma Daam Sëy da ñëwagul ba ca ñeenteel fan ba ca laa ko fekk ni ko sëñ bi yow man ngaa yàgg Louga di mu ne ma waaw dama fa nekkoon doon seet ñi am kaset sëñ Sam yu ma amul ak yi am kaset sëñ Sam yu gën a leer samay kaset loolu moo tax ma yàgg fa ñun toog waxtaan mu indi café ñu naan rek pour wax la rek ni nga xamante ne foofu laa jaar ñu continuer noonu ba man maa ngi hôpital Dantec fa laay liggéeyee su ma wàccee jaar place am toog di waxtaan ba ñu ni sëñ Sam ñëw na jëppal fii ci kër Tànn Ndey Fall borom yàlla guddalaaw fa moom tamit Tànn Ndey Fall soxna sëñ Sam la woon bi ñu demee toog ñu dalal ñu ci saal bi daal di sëñ Sam am na ñu lay seet bi mu ñëwee dugg si fekk ma toog ak Daam Sëy dafa fattusu leen nit li ay Papa Sall ak Daam Sëy yéen ñaar de xaw ma lu leen boole waaye boolewaat naa leen boole boo nga xamante ni ngir sama bopp tax daam ni ko monte si Baye Sam de nun yow yaa tax nu xamante mu ne boolewaat naa leen boole boo nga xamante ne ngir sama bopp tax te loolu bi mu koy wax dafa jël suñu ñaari loxo yi nuyoole ko jël loxoom teg ci digg daam daan ma wax naan ma yow de man ak yow suñu ànd abadan la ma njëkk laa faatu wala nga njëkk maa faatu mu tax suñu ànd dakk ndax sëriñ Sam du boole ñaar ñu tàqali ko daal di wax ne sëriñ Touba da daan radiyallahu taala anhu da daan xool ñaari mag ni leen yéen ñaar ñii takkante leen kóllëre ndax seen ñaari kër yi ñëw sa solo ca àjjana kon daam noonu la ñu xamante bu ma ñëwee nag ci taxawaay bi nga xamante ni moom la Daam Sëy taxaw ci liggéeyu sëriñ Sam maanaam da ngay xool rek sëriñ Sam ni mu taxawee ci liggéeyu sëriñ Touba daanaka ñu bare ñu jëriñu ci waxtaanu sëriñ Sam Daam Sëy moo tax da ngeen dégg sax sëriñ Sam ci Italie mu naan band yi ku ci bëgg boo demee marché ngelaw ci Daam Sëy boo demee loo bëgg rek ci band yi mën na la ko enregistré te da ngay taxaw mu enregistré la nga dem mu taxaw loolu kon ci waxtaan bi nga xamante ni moom sëñ Daam moomu sëñ Abdou Hakim ibnu sëriñ Basiru suñu borom yàlla na bokk yokk ay leeram moo doon sëriñam sëñ Abdou Hakim moomu nag amoon ndigal ci moom ni muy topp sëriñ Sam lu mu waxtaan mu jël ko waaw daam ba ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy continuer di ko liggéey sëriñ Sam bala ñu ciy agsi sax liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéeyal sëriñ Sam lépp ci daam mii la tàmbalee ndaxte bi nga xamante ni moom nekk na marché ngelaw comme ni ma ko waxee dongo yu bari di ñëw foofu di ko nenn ko bu ñu déggee ni sëriñ Sam ñëw na jëppal moom day daal di jël ay moyens de communication ku nekk mun la sëñ bi da ngi fi su ko defee dañuy dajaloo foofu ci place am des fois bu ñuy dem jëppal ci ay taxi lañu am na sax at moo xam ne dañuy dem car rapide lañ dugg ndax xaw a nekk mbooloo xamante ne bu ñuy dem noonu dañuy yàkkamte egg waaye bu ñu fa demee ba jóge ci sëñ Sam di ñibbisi dañuy doxaat ba yegsiwaat ci place am marché ngelaw door a tasaaroo loolee nag loo ngay doon def kenn ku ci nekk boo siyaaree sëñ Sam ba jóge ci moom ngay dajale nag léegi yow loo nga xamante ni buñ ne laat sëñ baa ngi fi nga bañ koo siyaare loxoy neen daam seetlu ni kat mbooloo mi kat kenn ku ci nekk moom li muy def la moromam di def mu bëgg nag loolu yaatu bis ñu siyaare sëñ Sam
jëppal mu ne ko bàyyi saam mu ne ko nun de dañ laa bëggoon a taxawalal mbooloo mu lay liggéeyal mu ne ko ci nag mu ne ko sëriñ si sax dañ leen doon bayal tooro àllarba dañoo bëggoon daal taxawal la àllarba di la liggéeyal daal ci mbooloo bi ndax daal liggéey bii nga liggéeyal sëriñ Touba ci dongom yi xam naa ni baatin bi moom dara ump la ci waaye saari si moom lu bari réer na la ci loolu nag lañ la bëggoon woon mu ne ko ci naka mu ne ko taxawal la mbooloo mu lay liggéeyal sëñ bi ni dënn ba yàgg mu ne ko ci kaw charte waaw mu ne ko charte bi de mooy amul sol sumi mbaxana di wër di yëngal àddee sëriñ Sam la ñuy laaj wala liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ Sam lu ci waaye mënta àttan loolu de bu ngeen ko mënee matal mun taam ni ko loolu daana ko matal insha allah mu daal di jël xalimaam daal di kon tudd naa leen daayiratu tarixiya illallaahi taxta raayati xaadimu rasul soppe taxta raayati xaadimu rasul soppe sëriñ Sam ñu ñoo ko ci yokk waaw maanaam daayira bi yéeg jëm ci yàlla jaar ci suufu raaya xaadimu rasul waaw ñu nekke noonu siyaare ko jëppal siyaare ko Louga keroog ñoo ko sëriñ Saaliwu Sow ñoo ànd ndax moom tamit ci soppe yi sëriñ Sam yi booba ci ñi ci mag ci la bokk ñu dem siyaare ko Louga bi ñu demee siyaare ko ñu ñaanoon sëriñ Sam ñetteelu siyaar bi mu ñëw ndakaaru jàkkay murit ji nga xamante ni sëñ Abo Mbàkke moom it dawlu na suñu borom yàlla na ko yërëm yokk ay leeram ba ñu nangu ba waxtaan ak sëñ Abo ba sëñ Sam d'accord ci lépp bu ñëw suñu borom dogal balay loolu di ñëw sëriñ Sam jiitu ñu desandi fi sëriñ Sam bi nga xamante ni génn na àdduna sëñ daam am na taxawaay ba nga xamante ni bi daanaka mën naa ni boo waroon àdduna bi ba mu daj moom dong moo ko taxawee noonu keroog maanaam jël baas buntu këram moom fii ci benn tali boobu fa la dëkk woo ay nit togg ay ñam berndeel leen ni dañuy màggal ñeent fukki guddi sëriñ Sam néew ma kenn ñaanalu ko de waaye ñu ko ñaanal ñëpp defee wuñ ko noonu xamante ni keroog ak sa sàmb mii moo doon jàng njàng ma bi mu tàmbalee mu xàddimaat ba mu ko tàmbalee mënu ko yeggale am na cant boo xam ne wax naa fi mu ñëwee ba ci asaaba rasulullah ini xadimu muhibban lakum joojee ak sa sàmb fa la xasi dëgg yam mënu ko yeggale ndax ay jooy baas bi ñëpp daanu di jooy loolu sëñ Sam des na ko bi nga xamante ni bii sëñ Sam bàyyi ko na fi bu mu ñëwee nag ci liggéey bi nga xamante ni taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci sëñ Sam moom nii ak Murit Fall mii moom it yàlla na ko suñu borom bàyyi lool mu yàgg fi lool tamit dëgëral ko boobu ñoom ñoo doon enregistré sëñ Murit Fall mii di filmer nga xamante ni image yu bari ku ko am moom tamit mën nañ koo gërëmee Murit Fall mii nekk fii ci Sandaga bi ñoo jël photo sëñ Sam def ko ci enregistrement yu leer mel na lu koy def pré-enregistré dafa am jëmm joo xamante ni ndax nit ñi li nga bëgg a baax am na ñoo xamante ni noonu lañ bëggee safaan bi ñoo koo nga xamante ni dafa jël photo yi ñëw ba ci sëñ Sam ni ko sëñ Sam ni xanaa lii yëgoo ko mu ne ko mu ne ko lii nga xamante ni ñii loolu la ñuy def jël sa waxtaan ni jël sa photo def ko ci ay enregistré di ko wute xaalis xam naa ni gisoo ko boo gisoon nañ ci wax sëñ Sam daal di photo si daal ni ko laa ilaaha illallah xanaa xam loolu ni ñii liggéey bii may liggéey yowmal xiyaam lu ma ci sama borom fay man ak ñoom a koy bokk kon xam nga kooku la mu doon yàq suñ borom dogalu ko dégg ngeen sëñ Sam kon li mu waxee noonu sëñ daam bu ma dee wax ci moom duma xam fu may tàmbalee duma xam fu may yem waxtaan yi am na ci yoo nga xamante ni coono yi mu ci jànkoonteel pour am ko ñu bari xamuñu ko ndax ñu bari dañoo def noonu moom da ciy wut xaalis bu ngeen seetee 1993 am na waxtaan woo xamante ni fii sëriñ Sam defaloon na ko sëñ Moustapha May fële ci Arafa mooy Arafa 93 keroog dafa tase ak su rajab maanaam oto bi nga xamante ni moo jëlee daam say Touba yóbbu ko Arafat juróomi junni la ko daam say fay ngir dem rek enregistré sëñ Sam bi mu nuyoo sëñ Sam ni ko daam say looy wut fii mu ne ko damaa xam ni fii ba kañ nga fi bàyyi ko lépp loo fi wax te taataanuñu ko yomal xiyam suñu borom mën la koy laaj kon def naa am na ñu bari ñoo xamante ni néew na ñu def coono yooyu ngi enregistré sëñ Sam am na màggalu Daaru Muxti nga xamante ni keroog bi sëñ daam say nii siyaare sëñ Moustapha May fekk booba
livre yi nga xamante téere yi nga xamante ni maa ngi koy traduire ci ndigalu sëñ Sam laa ko defoon boobu la tome 1 bi génn moom dafa bi mu génne daa mel ni moom moo ko liggéey bi mu demee ni ko jéeyi sëñ Moustapha Mbaye ni ko mën de kii sama benn xarit moom la ko sëñ Sam santoon mu di ko def dama bëggoon nga ñaanal ko ci mu ne ko man de kii bala may ñaanal kenn man dama am la nga xamante ne dafa metti ci moom dafa bal waxtaan woon xamante ne wi dafa niil kenn enregistré wu mu ne ko ma ne maa ko enregistré ñeenti cassette la bu ma soobee yàlla bu ma delloo Ndakaaru incha allah da nga ci am kon loolu muy tegtalale li nga xamante ni mooy taxawaayam ci liggéey bi ak yeneen yu baree bare yoo xamante ni def na ko ndax gis ngeen ko ci vidéo yi HLM Colobane nga xamante ni loolu da doon organiser waxtaan yi daam sëy bi nga xamante ni bi sëñ Sam mi ngi ci waajtaay waaj a dem booba daam dem na jóge na Touba jaar Louga siyaare sëñ Sam li may wax ni diggante bi mu amee ak sëñ bi bàyyi ko matul weer bu matul ñaar fukki sax xam naa sax matul ñaar fukki fan bariwul daal bariwul bi nga xamante ni sëñ daam sëy dafa dem Touba comme ni ma ko waxee mu siyaaree sëñ Abdou Hakim jóge fa ñëw siyaare sëñ Sam keroog moo ko sëñ Sam ñoo bokk reer Louga sëñ Sam xool ko xam naa foofu moom am na loo xamante ni baatin la du ma ci yegg waaye dama wax rek li nga xamante ni mooy saa yi ndax li ma gëm mooy booba sëñ Sam a ngi dem waaye moom it ni ko daam taqe xam na ni bu demee dana yóbbu daam waaw xool la bu demee daam dana ci topp am na yoo xamante ni ci waxaataan wu mel nii mu ne su caa dugg lool waaye noonu la demee bi ñu bokkee reer léegi sëñ Sam ni ko daam sëy mu ni ko mu ni ko sëñ Abdou Hakim de maa ngi lay seeleer ni gërëm naa ko ndax moom de du sëriñ buy fiire taalibeem ndax bu doon sëriñ bu doon fiire taalibeem de liggéey bii nga liggéey ci sama liggéey bi kon doo ko man waaye nag fi mu toll nii sama yaram dafa diis maanaam dama tawat bu ma son borom féexalee bu soobee yàlla da ngay ñëw nu ànd dem ba fa moom ma gërëm ko sant ko ci li nga xamante ni noonu la doxalee sama diggante ak yow daam see ca mat ga ba mu fa jógee dellu daldiwul ñëw Touba daldiwul ñëw Ndakaaru daa wañu ko dellu Touba bi mu delloo Touba ca sëñ ba sëñ Abdou Hakim ñu ne ko sëñ bi daa dem ca tool yi mu dem fekk ko ca tool yi ndax rek bëgg li nga xamante ni moom la sëñ Sam wax ci moom mu dégg ko bi nga xamante ni dem na ca tool ya daal di wax lii nga xamante ni moom la sëñ Sam wax sëñ Abdou Hakim sëñ Abdou ni ko daam sëy mu ni ko sëriñ Sam tolloo na fa nga xamante ni dootu sol dàllam di dem ci kenn bu ma jógee ci tool yi ñëw dinaa la woo fu sëriñ Sam nekk man ak yow ñu ànd dem fa bu ko defee mu mottali yéene ba sëñ Abdou daataan jóge ci tool yi wala daal ba ñu daataan gisee suñ borom dogal sëñ Sam làqu daam bàyyiwul yéeneem jooju benn bis sëñ Abdou Hakim ñëw fii ci nu mu tuddati Dakar ñëw Dakar fii ci waagu ñaay ñëwee waagu ñaay ci kër ay taalibe bi nekk foofu daam sëy dem fa bi mu fa demee man ma ñëw place am comme ni may def rek saa su ma wàccee ñëw place am keroog ma nekk sëriñ Ibra ñoo tase ci place am bi may ñëw sax fekk na muy wax ak sëriñ Ibra ci téléphone bi ma ñëwee mu ne Abdoulaat rakku daam la mu ne ko kii wax noonu kan la mu ne ko Pape mooy yore mu ne ko jox ma Pape soo ma joxee Pape li ma bëgg dinaa ko am mu jox ma téléphone bi mu ne ma Pape mu ne ma yéene sëriñ Sam nga ak sëriñ Abdou Hakim moom laa bëgg ñu motti ko ci sëñ Ibra moomu maa ngi fii ci waagu ñaay dama bëgg nga indil ma ko nu mottali loolu dama këpp téléphone bi rek daal ne sëñ Ibra baal ma rek ma dem te xam naa ne sëñ bi jox na ma cër moo ko xet duma gànt nu ànd man ak moom dem bi ñu demee keroog bi sëriñ Ibra nuyoo sëñ Abdou Hakim ñu ne ko kii de doomu sëñ Sam la dafa ne sëriñ suñu borom de dafay koo nga xamante ni daf mën na lu ne te lim def lépp xamuñu ko moo tax du ñu sañ ni ku mel ne sëriñ Sam amul waaye xanaa dañuy doxati ci jamono ba gis ko rek daal ni laay ndekete suñu borom bindoon na keneen ku mel ne sëriñ Sam ñun mooy li ñuy wax rek ni sëñ Sam kenn la woon maanaam sëñ daam comme ni ma ko waxee rek mu wax ci moom damay def lu tubaab di wax côté du coq à l'âne wax li dellusiwaat ci wax lee ñëwaat ci ndax dama dul xam fan lay tàmbalee sëñ Sam sëñ daam am na jamono mujj na sëriñ Sam bu dee waxtaan fii ci Ndakaaru ñëw na fi ba tàyyi waxtaan
du xam sax bërëb ba ñuy defee conférence bi maanaam sëñ daam mi lay woo ñu xaar ko ci essencerie bi nekk ci jàkk ci nu mu tuddati rond-point bi jàkkaarloog direction Sicap booba cinéma Al Akbar moo fa nekk moo gënoon a siiw foofa lañ ko daan xaar nañ ko fa ànd ak moom dem port xaar nañ ko fa ànd ak moom dem Guy Masalik et cetera ay waxtaan yu bari yoo xamante ni ñun rek lañu jokkal buñ jokkook ñun bu ñu demee xam fi nga xamante ni fa la waxtaan wi nekk ñu ànd fa ak moom foofu it daana def loo nga xamante ni bu ñu demee ci waxtaan wi ba wàññeeku dañuy toog dañuy ñëw ba wetu sama wetu buntu kër ci ñaari tali foofu ci banc yi ñu toog fa diir ba nga xamante ni bii ku fi jógee yore oto jëm Louga war naa egg nu door a dem parce que daam du doon wax naan du ay teggi nu ànd ak sëriñ bi mu waxtaanee Ndakaaru ba pare dugg ci oto jëm Louga di ñibbi nun nu dem tëddi nelaw te xamuñu ndax egg na wala dégg maanaam ay xalaat yu xóotu yu mu doon am ci ba tey sax ci kaw tawat sëñ Sam boobu am na benn mbokku taalibe bi ñuy wax Mouhamadou Diop mi ngi fii ci Colobane fekk mu am gan maanaam doom ju ganee àdduna mu bëggoon nag moom léegi sàkkoon sëñ Sam bu ñëwee mu tuddal ko doom ji bu ko tuddalee bu yeesalu ci moom ak njaboot bi keroog bi nga xamante ni bii suba la tudd mi maa ngi toog nii place sëñ Dame Seye sëñ Sam woote bi mu wootee ci téléphone Dame Seye ma gis Dame Seye yëkkati téléphone bi daal di këppaat summi mbaxana mi daal di composé waat numéro maanaam nga jàngat fi ni benn bëggut a jël crédit yu bëggut a consommé unité crédit yu Sëriñ Sam ñaareel ba du wax ak moom ci téléphone bi sol mbaxana bu ko tegee moo ngi gis ak moom muy wax di jooy man comprendre gu ma leen wax ndax kii wax mi ngi wax waaye li muy wax dégguma ko waaye nag bu ma ko déggee muy tontu laa daa dégg mu ne ko bàyyi Sam mu ne ko Pape Sall ngi nii man ak moom suñu dund gi dara la jëriñu léegi yow toll nga fa suñu borom loo nga xamante ni loo ko ñaan may la ko dama bëgg li ma fi dese ci ak dund ak Pape Sall mi li fi dese ak suñu dund nga wax suñu borom mu jox la ko yow nga toog fi liggéeyal ko tuddul ñu dem ndax suñu dund gi amulul kenn njëriñ mu ne ko waa dem leen ngeen tuddal ma doom ji rek ba loolu bés keroog doom jooju may wax sëñ Ibrahima mii doomam moo ko tudd Dame Seye li muy wàcc li ma ko waxee sànq ci ñaar fukki atam ak juróom-ñeent fekk mu yóbbu woon sukkaru score ci sëñ Abdou Hakim foofee ci njaareem ba wàññeeku kookee ma àndal turandoo sëñ Abdou Hakim la sëñ Abdou Hakim moo ne ko Dame Seye kaay gungeel ma Abdou Hakim mii ndax kooku dafa ñëwoon siyaare si sëñ bi te sëñ bi da ko daan tere dox guddi moom dong kon gunge googee moom la gunge sëñ Abdou Hakim ba ñu dem foofee ñu dem waaw kon daal muy tombeek fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor buñ ko waxee loolu day daal di nekk bés bi nga xamante ni bi moo tase xare Badar may ñaan ci barkeb Sëriñ Sam ci barkeb Sëriñ Abdou Hakim ci màgg bi yam ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tabek sunu borom may ñaan sunu borom te di leen ñaan ngeen ñaanal ko sunu borom yéegal ko ci maqaama ahlu Badr sunu borom moo ko moom sañ na ko mën na ko te maqaama aajuwul ci jëf coobari suñu borom dong mu la aaju ngeen ñaan yéen ñëpp bu ngeen ñaanee xañ na du ñàkk kenn ci nun ko nga xamante ne suñu borom dana ko nangul Dame Seye moom suñu borom yéegal ko ci maqaama ahlu Badr. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.